en taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fàllilu yaaro ci mboolem lawlu yow Fàllilu yaay Mustafa yaay Muntakal yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu yaay Rasulullaay jam nga fa Makka fam nga ni li laay Alaaji Fallu yaa juboog li laay am nga ni li Yàlla hubbulaay fam nga ni li Bamba hamdulaay sariyatu haqiiqatul iimaan Alaaji Fallu yaay borom kéemaan Sëriñ Moodu